waaye ma ne lislaam bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayub lislaam mooy kii mën a defar réew ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam yàlla ci bis penc ba nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir ay warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué dara du ci mejj mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldat bi aar réew mi bu ëllëgee doo jaay réew mi ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira yow nga xam ne yow jullit bii di xalel ëllëg yaay nekk attekat bi atte nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humuz zalimun da nga taxaw ci kanamu yàlla loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne buñ la joxoon